asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki groupe alxaqu thabitun wal baatilu zaahiq maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ni dégg naa ki ñuy wax Omar Mbaye ak tontu bi nga xam ni moom la doon tontu jëmale ko ci lu ma waxoon ci séddale gu Ibnu Taymiya te mooy njiitul wahabi yu di séddale tawxiid def ko ñetti xaaj tawxiidul uluhiyati wa tawxiidul rububiyati wa tawxiidul lu sifaati al asmaa wa sifaat xaw ma nu ñu koy waxee seen njaddiri gu réy googu ñu def. ma waxoon ni tamit ñoom ñoo ko njëkk a def moom Ibnu Taymiya ku ko topp doo ko caa topp buñ wëgee tappale naan ay Tabaraani ki ay Ibnu Mandaha ki Ibnu Battat loolu nañ ñu wax fan lañ ko wax rek puisque Ibnu Taymiya dong moo ko nettali te Ibnu Taymiya comme ni nga ko xamee nettali la lu kenn waxut bari na lool ciy téeréem te it lu mu wàll nit ñi di dundandoo ak ñun lu Ibnu Taymiya wax moom képp nga attana wax ni borom xam-xam yi ëpp nee nañ nangam te fekk na dalaa wóor ni boo ne Ibnu Taymiya képp a ko wax kenn du ko gëm te da ngaa bëgg a réeral nit ñi tax nga naan borom xam-xam yi noonu ko ay taalibe yi defee ci moom lañ ko jëlee Ibnu Taymiya day jekki-jekki ni nangam ak nangam fekk na nangam jooju moom moo ko wax mun laa wax ni la mu ngi ci téere bi te nag mbir bu amul marja nan lañ ci mën a delloo bu ne Ibnu Mandah moo ko wax wala Ibnu Batta wala Tabari wala Tabaraani nañu ni fii la ko waxee rek mais suñ jekkee-jekki rek nga xam ne man damay ñëw rek jekki ni Ibnu Taymiya nee na te dundunu maa moom fekkiwuma ko waxuma ban téere la ko wax dëgg yàlla dañuy xam ni damaa wax leen loo xamante ni bii bu dee wahabi yi moo ko wax ci biir ay wahabi yun moom seenu toloore ci seen biir lu kenn mës a am lu sori la lu kenn ci seen biir wax te muy tooxi doona duñ ko yëg niñ koy waxe nu ko borom oykat ba waxeeti wa aynu rida an kulli aybin kalilatun wa aynu rida an kulli aybin kalilatun aynu rida la ñuy jëflanteeg ñoom seeni waxkat maanaam d'accord nañu ak ñoom xab la ñuy wax luñ mënti wax même bu dul woon noonu ñoom d'accord nañ ci seen bët du gis ayib bi seeni kilifa suñ dee wax loolu kese moo lay may ñu mën a def discours wax ni li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ ku demoon ba yoor nga yëg ni tey la weeru koor wi taru waaye yëgoo ko woon ndax jot ngaa ndékki sax da ngay jàpp lu des ci bis bi waaye doo ko fay boo ko fayee nag baax na waaye li ëpp ci borom xam-xam yi te seen wax gën a wér mooy doo ko fay. loolu bu fekkonte ni dégluwuñ ko woon noppam rida kon danañ dem gëstu ju ba xam lan kan moo wax lii waaye li ëpp ci borom xam-xam yi rek ndax borom xam-xam yi dañuy fukk ak juróom fukk bi wax loolu juróom ba wax leneen. am ñaata lañ buñ nee lu ëpp rek kon waroon nañ leen a mën a lim te nag kenn mënu leen a lim ndaxte kenn képp la muy Ibnu Taymiya menn moom moo ko wax kaccet keneen ku koy wax doo ko wax nafsu shay moo am ci taqsim bii ñu taqsim tawxiid pour lan pour bëgg mu permettre leen ñu mën a fekk jullit ci seen attey bopp ñu wax seeni mbokk ni leen kii mushrik la bu amee tawxiid bi tamit daa manqué bële séddale gi lañ koy loolu lañ koy doyee séddale wuñ ko lenn soo duggee ba ci seen biir téere yi te man dama leen di yër man damay xool ci seen téere lu ëpp sax li may xool ci suñu téere mag ñi ndax suñu téere mag ñi moom man loo ci xool pour mu dellu ci alquran daf ma yomb lool ñoom nag lu ñu wax ay tappale la ñuy def nee nañ taqsim bi séddale lañ ci jublu waxuma la sax def ko ñett waaye ñeenti xeeti tawxiid ñoom wut nañ ko ñeenti xeeti tawxiid ñoom wahabi yu wut nañ ko mën naa ne la diw sax moo ko bind teewluwuma turam fii nii waaye ñeent ñun ñett la ñuy jooy def nañ ko ñeent waaye nag waxada ak qassama daa munta ànd waxada ak qassama ba pare benn bu ne continué mel doon lam doonoon mel ni mbir soo ko xasee taqsim mënatu la nekk mu waxat mel ni luñ taqsimit soo ko xasee tawxiid mënatu la nekk mu qassam dégguñu nag arab ñoom dégg-dégglu wuñ ko sax ay nit la ñuy jéem a dégg suñ bu ko defee sax waa ji Omar Mbaye lim mujj wax man moo ma gën a amal solo que lim njëkk a wax ndaxte lim njëkk a wax waxi ko daanu ci sareet la jël bu rëy bi mu daanu ci sareet mooy waxi ay naxu an naxul arabi xam nga léegi ma jox leen benn leçon dafa am lu ñuy wax qanun shar'i ak lu ñuy wax qanun kawni
dugguma sax ci naxu bi al qanunu shar'i mooy ñu ni waa ji de daa sàcc enquête nañ ba sàcc gi sax lim sàccit mat na miqdaar muayyan te it cib denc la ko fekk doonu lum for doonu lum fëkk waaye da koo sàcc bu boobaa qanun shar'i bu jógee am na atte bu mu gàll ci kawam al qanunul kawni ñu ni xale bi de dafa dugal loxoom ci diw gu sens boobu qanun kawni def na la muy def bu yàgg mooy loxo ba ñor na lu toll ne la mu am ca biir diw ga rek lu toll noonu lay ñor ndax léegi nag ñu ni xale bi de daal dugal loxoom ci dawlin ji lakk ñu ni nag ab xale saa yu dugalee loxoom ci dawlin kët day lakk bu fekkee dawlin ji tàng la day lakk ñu ne ñu nag fan la ko sharia wax sharia fan la koy wax bu ko defee ñu ubbi Buxaari wala ñu ubbi kaamil bi léegi alkalimatu salaatatu anwaa ismun wa fi'lun wa harfun jaa li maanan léegi lan mooy ci deli ci kitaab ak sunna majnun doo nga koy laaj dof bu sori ay mbokkam doo nga koy laaj loolu alladi qaddara fahada moo lay tontu alladi qaddara fahada moo lay tontu majnun kese mooy laajte wàllu naxwu ni ñu ko tëdd an naxwu al arabi nga xamante ni bii moom it ci bidaa yi la bokk puisque yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala sayyidina Umar ibn Xattaab ku leen yeewoon laaj leen faa'il ak maf'ul bihi ñu naan bii dañ koy rafaa bii dañ koy nasab danañ la wax lii ngay wax lu mu doon bàyyi wuñ ko fi woon mais ndax dañ ko askan ci diine ji duñ ko ci askan mais ndax dañ ko ciy génnee duñ ko ci génnee kooku ku soxla jël ku ñaata nit fi xamul naxu moom mii di wax ne daa dégg naxu nga defee Omar Mbaye déggul naxu de ni muy waxee nii rek majnuun la doo dof bu solo ay mbokkam la man maa la ko wax te bu ko ay mbokkam jotoo danañ ko yóbbu faan wala man ma yóbbul leen ko fu fekkee dañ ko mënta yóbbu am maa li mu wax ci albani nag albani maanaam am kaas la mu wahabi yeew kaasoon pour tak boobu fa ay neni cànkute yum tasaare ci biir réew mi ñu naan saxaxahul albani loolu ay tappale kese la léegi albani man mën naa laa taril lu ëpp téeméeri xadis téeméer laa la wax lu ëpp di dem ma wax ko nii ngay dégg su fekkoon am ngay noppam akuk jotam xadis benn bu ci ne wax na ca ñaari wax yu bokkul fii danaan wér na fee mu ni wérut ban ngay jàpp bu ko defee tappalekat yi ñoo gënaaw naan wérul la njëkkoon a wax wér na la ci teg kon boobu atte bu mu ci mujj atte mooy wér na bu doon dund continuer mais est-ce que du demal ba yàgg mu indiwaat beneen atte ndegam li waajooju wax da koy raayal gannaam dong kat da koy rakkiseel miiram bi dong këram daa am ay ngambar ngàbb moom mu nekk maçon bu amul chantier mu ñëw fa di rakkiste donc moo tax mu naan albani xadis bi nee na woon wérul waaye gannaaw gi gis na ni wér na kon atte bi mu ci mujj atte mooy wér na loolu du génnug dëgg waaye suñ ko nangu woon ni d'accord albani bu doon dund ba nëga ni si est-ce que bii mu wax ni kat maa ni woon wérul waaye wér na du delluwaat ni maa ni woon ma di indiwaat beneen waxu ñetteel ba nekkaa indi albani xam nga li gënoon mooy dajale mboolem lim taalif ñu far ko ne wërëdd lu mu ci defal ci téere ñu dem seet fañ ko rob ñu rob téere yi ci wetam ndaxte dana nekk sëf bu diis ci kawam ndaxte bu fekkee ku waxal yonent bi lu dul dëgg na nga dem safara na nga ko préparé yóbbaale say bagage ci safara bu fekkente ni dëgg la te akay dëgg yonent bi ko wax moom lim def ni lu ko yóbbee da doon commerce ci xam-xam rek da ci doon commerce waaye yàlla tax ko woon a jóg yonent tax ko woon a jóg sallallahu alayhi wa sallam li ko taxoon a jóg mooy num siiwee bun base di ko lijjantil naan ñoo bokk pas-pas parce que ñoo bëgg a ba mbokk mabbu diine ji bu ko defee maa ngi guddal sax waafaqahul albani ay doolu la saxaxahul albani du dara wahabi dañoo bëgg a indi diine ju bees ibnu taymiya moo ngemb pour amal loolu wax na lu nekk ba léeg-léeg sax lu mu wax moom fële dañ dem ba ci biir mu wax lu ko wedd bu ma la ne ibnu taymiya moo ne moom mën nañoo giñ ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax mi ngi bind ci fataawi mi te nag bu ma la nee mi ngi ci fataawi du ma ci sonn boo ko weddee demal nga seet ko da nga fekk ibnu taymiya mu ni mën nañoo giñ ci turu yonante bi te wahabi yu ni nee nañ ko giñ ci kudul yonante bi ab bokkaalekat nga bu rëy xoolal ma ngi tanaaqudaat ñoom fële lañ jëm sëñ bi jëm fa ca des ay cànkute yu metti dañoo préparé pour mabbu diine yàlla ji wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun duñ ci man dara yii ñuy dox di ko wax ni diine ñoru leen seeni poos ak seeni garaat dugg ci avion dem ak dikk moo leen neex ak di naan lañ bëgg a naan ak di def lañ bëgg a def ku ci wut loolu la tax di wut ku ci am loolu nga koy doye su ko defee bu fekkee ci ibnu taymiya lim fi wax ni ci bu fekkee ñeneen bind nañ ko ci seen téere bindu ñeneen ci seen téere moom bindu ñeneen taqsimu tawhid ci seeni téere
lu ko lan nan lay dàqonteeg wahabi ñoo ko njëkk a wax Ibn Taymiya ko njëkk a wax lu leen boobu amuñu relation naan bu fekkee ñeneen bind nañ ko séeréer comme kan koo fi wax rek wahabi la boo xam ne ci Ibn Taymiya la ko jële képp kuy taqsim tawhid ba mu des ñu néew a néew ñoo xam ni njortu lu rafet lañ doon demee ci Ibn Taymiya njortu lu rafet lañ doon demee ci moom defen lislaam ko tax a jóg waaye ba mu leen wóoree ni Ibn Taymiya mii ak cànkute lay dox te lañ wekkee seeni roof dem feneen lu mel noonu waxuma ko te même buñ ko nangoon saxal ko ci Ibn Taymiya lañ ko jële woon waaye bañ gisee ni baaxul delloo nañ ko ci wax ma fi nag kenn koo xam ne bokkul ci wahabi yoon yi ba pare wax ci te bul ni nee nañ ashara ilayhi fulaan fii kitaabihi ashara ilayhi fulaan fii kitaab fi ay kitaab ay nal isharatu fan la ko ishara ban téere lan la ko ba mu ko ishara lu mu waxoon wala ñu naan am na ci alquran fan ci ñoom ñoo ko bëgg a dégg noonu rek pour mu xàlli leen yoonu fekk jullit buy jullee ko woor ñu ni yéefar la musrik la pour lan pour buñ nee musrik la ñu sañ koo rey buñ ko reyee sañ jël alalam comme ni ko Muhammad ibnu Abdul Wahhab ak Muhammad ibnu Saud doon defee ci seen bidaayatu daawa gi te daawa gi doonul lu dul fenal nit ñi ni dañuy sirk fenal nit ñi ni dañuy sirk ban sirk lañ doon def kan moo doon musrik bi ñoom ñu dul woon sirk boobu fan lañ jàngi ku leen yar kan moo leen jàngal nan lañ mën a ñëwee fekk biir jamaa boo xam ne ay musrikuun lañ ñooñu jur leen yar leen ñu nekk ay muwahhidu ñoom kayf yàlla wàcce ci ñoom alquran dañoo créer dañoo xalqu ab mawqif kalaami jadali daal di ni gaa yi ay musrikuun lañ pour mu permettre leen ñu rey leen naan seenug yuur lekk seen alal loolu kese la waaye man doon naa déglu ñu naan ma am na benn waaye bu lay topp mi ngi seet li ngay wax ak am na ci ay question ak tontu ma defee noonu ku ne la waaye ba déggee ñu ne Omar Mbaye la ma ne accam Omar Mbaye dong xanaa kay du Omar Mbaye gis nga kii Omar Mbaye kii Omar Sall kii Fallou Sarr ak waa ji sant Samb damay fàtte tur wi ak waa ji nga xam ni day wolof du te déggul wolof ba ci seen kilifa gu mag gi nga xam ni moo leen di yebal ñoom kay ñoo ñuy dégg di ñu moytu waaye ñoom ku ci bëgg wala ñu ci bëgg ñëw ñu toog ñëpp fekke kenn bañ a indi benn téere wala benn big kenn bañ a indi sax téléphone bu mën a jël dara ñu doon ay dongoy daara képp yoo xam dañuy teg suñuy poti yalwaan fee ñu xeex ñu xool mën nañ leen a njëkk a wax ñoom ñu déglu buñ paree ñu tontu ñoom su leen neexee ñu njëkk a jël parole ñun buñ paree ñu tontu ci lii nga xamante ni bii moom lañ séq waxuma nag waxi seytaane waaye buñ fa indee ilmul hadis naan mag ñi ci Sénégal ci ilmul hadis liñ def man kenn laa ko ci bokk fi ne nii man bu ma soxlaa hadis bi wér na wala wérul du ma ci déglu albani du ma jaaru yoonam te mën naa koo taxrij ni ñuy taxrija hadis mën naa ko bu baax boo ñëwee sax ma jàngal la ko menn mag mu bokk ci magi Sénégal yi moo ko jàngal ka ma ko jàngal man ni ñuy taxrija hadis turuq yi ñu koy jaaree yépp mën naa ko bu baax mën naa la ko jàngal te dama koy jàng di ko jëfe su ko defee bis bu leenu neexee ñoom wahabi yu ñu ni ñu ci ulumul Qur'an moo xam ulumul Qur'an bari na nuñ koy binde maxaarijul xuruuf ahkaamut tajwid sifaatul xuruuf asbaabu nuzul al makkiyatu al madaniyatu annaasixu wal mansuux muhkama mutashaabih ñu dugg ko benn par benn ñëw ci tawxiid wala aqida nu mu leen ko neexe ñu dugg ci benn par benn te bu kenn indi dara lu dul sa loxoy kese bu fa kenn indi puso ñu bokk toog mën naa laa limal juróom-ñaar ci ñoom tàmbalee ko ci bopp bi docteur ak lan infirmier yi ak lan ak ñi nga xamante ni bi mutarabbisuun lañ ak lan sage-femme yi góor ak jigéen nañ ñëw ba muy juróom-ñaar na ma ci juróom-ñaar sot kenn na ma ñëpp seetaan suñ ma gañee bu ma fa jógee ñu rey ma bu leen neexeet ma woo may samay mbokk ñu def benn daje ñu xool ba xam lii ñuy wax lu mu doon ay garaaj yu ñu la takkale bitim réew yoo xam ne kenn fekkewu ko nga ñëw fii naan man docteur laa wala man gaynde laa ñii naan ay jësig lañ naan bañ ñëwee fii danañ xam ne ñu ay daggiti malaaka lañ fi fekk te nañ ko def rek
lu ne lañ mën a def ba mu des jaamaarloo lu ne lañ mën a def ba mu des jaamaarloo man waxuma jaamaarloo ci dooleeg doole waxuma xeex de jaamaarloo ci xam-xam ak xam-xam ñu teg taabal dox suñu diggante ñu wax ci wàllu xam-xam biy jëriñ nit ñi ci seen wàllu diine fi leen ci neex na ñëw ci fiq na ñëw ci xadis na ñëw ci alquran lu leen ci neex fiq mboolem funun yi niñ ci mën a ci usulul fiq alfiqhul muqaaran alfiqhul maliki alfiqhul shafii alhambali alhanafi al awzaa'i az-zaydi nit ñu seet buñ fa jógee ñu dem ci tawxiid al maturidiya wal ashariya ba ci wal wahabiya ak tamit ma tashaa'uun al ma tashaa'uuna mooy ñoom ni mu leen neexe ba tey nañ ci ñëw lu ñu fi suul mën nañ koo sulli lu ñu fi suul mën nañ koo sulli leeral ko man de wóolu naa ci sama bopp buñ demee ba la ma xamul ñu yegg ca man ak ñoom su boobaa ñu bari daañu wàññi ko léegi nag li ma ci metti mooy duñ ma déglu te duñ ñëw waaye dañuy toog foofu ci àll ba waaye li ma ci gën a metti mooy Omar Mbaye moom su ma ko gisoon wala mu déggal ma dama koy sant mu dem seeti leneen te bàyyi moom posé question sax mënu ko te it xamut yi war a ànd xam nga ne buñ naan diwa jëkk taqsim tawxiid mu bëgg a indi taqsim biñ taqsim alkalaamul arabi ci wàllu naxwu maanaam qiyaas bu tof boo xawee di bi kenn mësu koo gis daal wax man xam naa bu demee ba këram bu mënoon dabaat audio bi dana ko dab aywa bala ma li gën a dee nag gën a reelu ci mbir mi muy kuy jéem a sàng Albani ku kuy jéem a sàng naan def na effort ban effort la def léegi Albani bu dundaatoon lu toll ni mu dundoon dana weddi li mu waxoon lépp puisque soobu woon na ci weddi ko ñu ak ay àndandoom ñuy weddi di jéem a jekkal di juutalaat naan bii daf ko tiiraloon waaye dafa juutu woon yooyu te xaaral ma tari la ci tuuti ci audio bi di ñëw. Albani moom déglu ma waxal la tuuti ci wàllu xadis yoo xam ni moom ci boppam moo ñeppiloon gi ñu boppam ni xadis yu wérul la dem ba jëmmi jamono mu wala duma wax sax loolu ndaxte loolu dese na maa leer ban la ci njëkk a wax ci wéral gi ak wéradil gi wéral na ay ahadis wéradil ay ahadis daal laa mën a wax tadif ak tasxiix ban la ci njëkke ak ban la ca teg loolu duma ci dugg ndaxte seeni wax doyuma waaye daal ayuma rajulun kashafa sitran fa adxala basarahu qabla an yu'dana lahu faqad ata xaddan laa yaxillu lahu an yatiyahu moom Albani moo noon xadis boobu wérul wëlbatiku ni wér la wala daal moo ni woon wér na wëlbatiku ni wérul wéradil na ko wéral ko ban la ci njëkke xawma ko xadis beneen bii mu ni man xaddathakum anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yabulu qaa'iman fala tusaddiquuhu ma kaana yabulu illa qaa'idan nee na woon wérul nee na it wér na laa shay'a fi lhaammi wal aynu xaqun wa asdaqu tiyarati alfa'lu nee na wér na ni wérut uutiya Muusa al alwaaxa wa uutiitu lmathaani nee na wér na ni wérut waxeet bu'istu bilxanafiyati samxa Albani nee na wér na nee na wérut laa tushaddidu ala anfusikum fa yushaddada alaykum nee na wér na ni wérut istatiru fi salaatikum walaw bi sahmin nee na wérut laa tantafiu min almayiti bi cheyin nee na wér na ni wérut laysa min aljannati fi l ardi cheyun illa thalathatu ashyain ba xadis ba yegg nee na wér na nee na wérut ida daxa ahadukum falyakul min udxiyatihi nee na wér na nee na wérut am na sax benn xadis boo xam ni Albani dañuy wérut daal ni bind naa ko ci aljaami joxe ab numéro waaye boo demee ca jaami ci numéro bi mu joxe doo ca fekk wax jooja leneen nga cay fekk te moom moo ko wax mooy tëgg mooy tulli
allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni dañu woon nee na wér na nee na wérut ida taxawata ahadukum falyamsax bi 3 marratin falyamsax 3 marratin nee na wér na nee na wérut te it danaan sama téere sàngam boo fa demee ci numéro sàngam xadis boobu wax naa ci nangam boo demee ci téere ba ci raqam ba mu la wax day fekk amut ay waa ji lii bu doon maa ko def ba waxaabi yi ni jàpp ma ba joobe ma ba jaabaa jonge ma waaye bu ko Albani defee jàmm ak salaam mbar dan wa salaaman moo ciy topp ay waa ji lii bu ko benn suufi defoon ida danantum fala tuxaqiqu wa ida xasadtum fala tabughu nee na wér na nee na wérut ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum nee na wér na nee na wérut innama bu'istu mualliman nee na wér na nee na wérut ida salla ahadukum fa ahdatha falyumsik ala anfihi thumma liyansarif nee na wér na nee na wérut hey ay waa ji Albani waa ji li dégg nga ko de bu ma la ko doon toppal wallahi mën naa la ko toppal ba mu ëpp téeméeri xadis ba mu ëpp téeméeri xadis mu ni wér na naan wérut wér na wérut wér na wérut xamoo bu mu ca jëkk wax bu mu ca teg léegi lii nga xam ne boo ko yóbbu woon ci mag ñu yiw ñi ci ahlu tasawuf dañ naan la kii de wax ji àndul de wax ji daa mel ne day weddente lañ lay wax boo ko yóbboo ci ñeneen dañ naan kii wax ji du dëgg boo ko yóbbu woon ci ñeneen ñu gën a suufe ñooñu dañ naan day fen ñii naan day kàcc ñii ne day meew ñii ni kii xanaa dafa naan sàngara di ko doog a wax nga xam ne mënoo ko yóbbu fu mu baaxe xanaa fu ñu suturaale wax lu woyof rek lii am ñu xam ko ngeen bëgg a samp gi ci suñ kaw léegi bu nettalee benn xadis ba pare teg ci nag daafahul albani mbaa ñu ni saxaxahul albani loolu lu mu ciy jariñ léegi gannaaw moom day wax di weddi boo ne daafahu fekk tasix na ko feneen wala nga ni saxaxahu fekk tadaif na ko feneen da ngay naasi ci erreur rek da ngay basé ci ay problème ay caaxaan moo tax kaas miñ kaasoon foofu pour Albani tegtal ci ay nen yoo xamante ni bi dañuy ciy ñëw di sukkandiku naan kii pour wahabi yu ni seen tariqa bopp boobu ñu sos wax dëgg yàlla bii tariqa moom Albani mii moom wax dëgg yàlla buñ ko yóbbu woon boole ko ci rijaalu sanadi xadisin xadis boobu ñëpp dañ koy bàyyi wax xadis daif la moom Albani rijaalu sanad bu ci bokkoon benn xadis boo xam ne ñoo ko nettali kenn ka Albani la ak kum ci mën ci doon bu boobaa xadis bi wax dëgg yàlla dañ naan kooku xadis bi wérul ndaxte fiihi fulaan alkadab rek bu nettali woon xadis dañ wax dëgg nga xam ni silsila bi ci la bokk comme buñ demoon ci Tabaraani wala ci Nasaa'i wala Ahmad mu nettali ñu xadis boo xam ne danaan man maa jëlee ci diw man Ahmad diw moomu nee na ci diw la jëlee diw moomu nee na ko ci diw la jëlee diw moomu nee na ko ci taabi'i la jëlee taabi'i boobu mu ngi jëlee ci ab saxaabi boobu mi ngi jëlee ci yonent bi ñu ni yonent bi nee na nangam ak nangam ñu xool xadis boobu ñu nag waa ñu ko nettali luy seenub atte ñu xool gis ci Albani dañ naan xadis bi du mën a wér mu ñu ni lu tax ñu ni ñi ngi ko nettali ñu jëlee ko ci ñoom da ci am koo xam ni ab fenkat la te mooy Albani man de lii laa gëm ci moom te moom laa jàpp te ñu mën naa cee dajeeg yàlla ku jàppale na nit yaa xam waaye man lii laa jàpp mooy lu mu wax booy bon nga teg ko ci àll ba moom Albani mi danañ ci dikk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki groupe alxaqu thabitun wal baatilu zaahiq maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ni dégg naa ki ñuy wax Omar Mbaye ak tontu bi nga xam ni moom la doon tontu jëmale ko ci lu ma waxoon ci séddale gu Ibnu Taymiya te mooy njiitul wahabi yu di séddale tawxid def ko ñetti xaaj tawxidul uluhiyati wa tawxidul rububiyati wa tawxidul lu sifaati al asmaa wa sifaat xaw ma nuñ koy waxee seen njaddiri gu réy boobu ñu def ma waxoon ni tamit ñoom ñoo ko njëkk a def moom Ibnu Taymiya